naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew maskanu sunu gaal yëgle kaay gin waa Thiès kaay bennub dëkk ñaari gaar mani la koppar yële bu rëccoon xoma fu nu jëm yëgle kaay gi ne ñaari milliards en faux billet lanu nemmeeku laas yëgle kaay ni ma ñi ngi ko jàpp ci Thiès kaay bennub dëkk ñaari gaar vox pop ñëw dëggal kàddu yi ni ma waaw 2 milliards de francs CFA en billets noirs saisis à Thiès ci dëgg-dëgg mbir mu nu mel yéeme na te doy waar yëgle kaay gi ni ma ñetti nit day lanu jàpp ca mbir moomu libération yëgle kaay ni ma ñetti nit ñi ñu jàpp ci wàllum faux billet mbile ci Thiès kaay bennub dëkk ñaari gaar dañ leen a piège rek daal leen di ngoy Les Échos yëgle kaay ni ma kaay ma wax la ci wax ji nga xamante ni moom la ñuy ngawtee ni ki alxames ak léegi naa xëpp nañ Ousmane Sonko ab liquide ab substance waa sûreté urbaine day yëgle kaay gi ne jàpp nañ ci kenn waa janu jàpp day ab agent AIBD la yëgle kaay gi ne kooko yarga si lay wuyoo moom yarga day ba nu ko laajee la mu fësal xamle ko moo di ab musuwaar day bu saf-saf ak bineegar moom la doon jox ki nga xamante ni moo di njiital parti Pastef lii di Ousmane Sonko libération yëgle kaay ne ma waa ji nga xamante ni kay moom la ñu takkal ni moom moo bëgg a faat Ousmane Sonko moom day yarga sow lay wuyoo mani setal na boppam de yëkkati na ay kàddoom wax na libération ni ma waa ji de xanaa xamoo leen ne membre Pastef la yëgle kaay gi ne moom kay alxames ak nëga ni arrestation yi ni tulleeg màlle ñi ñu jàpp toll na ci 400 personnes moo am na ci 50 personnes yu ñu war a defeere mani Waly Diouf Badiane bokk na ca tax ñi nga xamante ne ñoo di waa syndicat autonome des agents des impôts et domaines naan nanu ko libéré mani am na ay enseignants ki élèves yu ñu jàpp CMC ak CUSEMS taxaw naan loolu day na saxal njàng mi nañ leen wàcc 400 la ñu arrêté ci ñi nga xamante ni ñoo doon manifester ak di def naka sudul noonu ay ponkalu maamu responsable Pastef day la ñu ciblé Les Échos yëgle kaay ni ma kaay ma wax la ñu jàpp waaw Cheikh Omar Diagne Karim Xurum Xaax ñoom ñëpp placé nañ leen garde à vue ak ay charge yu diis laa wax libération yëgle kaay ni ma waaw Cheikh Omar Diagne kay moom ba nëga ni ma ngay assumé di dëggal ay kàddoom waaye Abdou Karim Gueye moom lànk la def nu du wax libération ni ma ba tey am na ay ponkal yu ñu jàpp de Ousmane Kébé coordonnateur de Magui Pastef ca Kër Massar ngooy noonu ko Babacar Mbaye ak Ndofène Diom ñoom ñëpp gendarmerie jàpp na leen Tribune Sport yëgle kaay ni ma am na ay sàcc ak ay agresseurs yoo xamante ni day caméra de surveillance yi ñoo leen feeñal Tribune ni ma da ngay xool li rek xoolal magasin bi nga xamante ni ab mère de famille comme moom ñu daal di koo dévaliser yàq ko yaxet génn la fa nekkoon sàcc yóbbu te dëgg-dëgg mbon am na ba tey waa Pastef yi day ñoom dañoo takku taxawal laa la wax nii dañoo soxla li nga xamante ni moo di passeport Ousmane Sonko ngir man ko yóbbu ca bitim réew mu faju Le Point yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono day sàlli ngaari njiitum réew mi président Macky Sall nga ànd ak Marème Faye Sall balaa dewu ci mbedd Ndakaaru Njaay jal Jóob yi Le Point yëgle kaay la mu bind moo di le couple présidentiel en place dans les rues de Ndakaaru Njaay jal Jóob yëgle kaay gi ni ma waaw doxantu ngir teggi tuuma ngir noppiloo ñi nga xam ni ñoo naa njiitum réew maa nga ci Europe daa daw café balaa neex saf jar revue de presse du jour ko xamle moom day moo ne ca kanam di dawalal boppam Marème Faye Sall ca wetam ñuy saafonteeg askanu sunu gaal ci jooju la jamono day ñi ànd ak moom a ngay amal ay meeting d'investiture ngir falati ko moom njiitum réew le mandat yëgle kaay ni ma ca département ba Gossas ci wàllum 3e mandat Macky Sall mile Adama Diallo may maire ba ma ngay carburé à 100% mobilisation bu fatt tarek ma ni ca jeunesse ba militant ya jigéen ñi ba ci 3e âge ba kenn desul ca Gossas observateur yëgle kaay ni ma Amadou Ba itam engagé wu na ni njiitum réew mi bëgg ak mu bañ dina bokk de ci jongante yilee enquête yëgle kaay ni ma moom ko yëngal na Kaolack ndangaan Abdoulaye Sow Les Échos yëgle kaay ni ma moom it ma ngay wax ak Kaffrine waaye nekk ca Ndakaaru Njaay jal Jóob daan leen nañ bootu ci ginnaaw njiitum réew mi président Macky Sall ngir mu gagné 2024 ba noppi nag dina mañ Ousmane Sonko naan mooy kan ba du dem wuy ji justice ak lu mën a xew force dina wuy ji grand panel yëgle kaay ni ma ci guerre des slogans dëgg la ñu nekk xoolal Pape Malick Ndour nee na de gàtt sa a massa waaw ministre bi lancé nag opération fay pono yi taal ndogu yi Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma maître Cheikh Niass day yëkkati na ay kàddu jagleel askan wi radicalisé ak menacé yëgle kaay gi ni ma ci acharnement sur Walf wéetététét ba noppi nag naan li ñu bëgg mooy ñu libéré ki nga xamante ni moo di Papa Ndiaye Sud Quotidien yëgle kaay ni ma le 19 mars gi nu génn kay mobilisation bu fatt taraj la ñu def ngir rek ñu libéré ki nga xamante ni moo di Papa Ndiaye bu Walf gaa ñi kay mer ba futu la ñu def ñeneen ña mer ba futu yëgle kaay gi ni ma du ñenn ñu dul jigéen yi gëm sa bopp yooyu Bougane Gueye Dany 24 heures yëgle kaay ni ma ñoom kay fi mu toll ni tembe mer ba futu la ñu def ndax annulé gi ñu annulé seen meeting d'investiture gi ñu fas yéene woon a amal ci seen candidat bii di Bougane Gueye Dany ñoom day nee ñu ay jigéen lañu waaye nag ay jigéen yu man góor lañu te itam pare nañu ngir wone seen force ñu jox leen ak ñu ñàkk leen a jox autorisation dinañ wane dooley Bougane Gueye Dany de te itam ñoom nee ñu dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ngir investir seen candidat gi lee te itam par A ou B dinañ amal seeni activité est-ce que fulaay jaay Dakar la ñu indi de jigéen ña nga xam ni itam Thiès Info yëgle kaay neema ñoom ñoo takku ba dëgër ci ginnaaw Abdoulaye Dieye moo di jigéen yee na ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar les femmes de Siggi ñoom day amal nañu seen journée de la femme mobilisation bu fatt tara ci ginnaaw Adja Maram Diop may présidente ba ki ne sëy madame Camara la Lion ci ginnaaw Abdoulaye Dieye le mandat yëgle kaay ne ma moom mi fay les arriérés de l'AIBD est-ce que ba tey ñu taxaw ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar yëgle
kaay gi ni ma kii dee du leader politique waaye Thiès kaay gépp ko jox loxo maa la ko wax de ci ndaje mi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal di ko ci sargal moom Alaaji Mor Gueye soppee nabi amul kenn ku des Thiès kaay gépp a génn di ko delloo njukkal ndax moom la askan wi wóolu ci wàllum suuf waa Thiès day neeñu lu ëpp 2000 hectares yi njiitum réew mi jël ci forêt classée bi ngir créer ci une nouvelle ville ci diggante Thiès Notto Diobass Kër Moussa ba Fandène Mor Gueye soppee nabi moo leen ci doy moo di promoteur bi nga xam ni ñoom neeñu moom la ñu bëgg mu séddaleen leen lu ni mel maa la ko wax de booy mayal ku la neex waaye dénkaane ka nga wóolu yée waaye ana ñu wóolu woon Tyson 2 ba faral ko mani la maa nga ca jàggi ruur ga sunu lamb yëgle kaay nima Tyson 2 de nax na piège na ki nga xamante ni moo di Caatu Yoof ci 5 minutes 49 secondes daal di koo daan waaw maa la ko wax café balaa neex saf jaar si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kontaan nañ leen waaye itam bëgg leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay mbokk yi ni leen seen kaasu café yi dana ko daal di xel li ngeen naan kenn ku ci nekk ci yéen ba simb leexu rek amul bu kenn des nag waaw bu kenn des na ñëpp naan ba simb leexu ay itam ngi noonu café gi ñu daal di ko jox bu baax a baax mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi mbokk yi nag mi ngi noonu li nu jàpp ci Thiès kaay gi bari na kat 2 milliards ci faux billets tet man nag dina ma man daal nag lii kenn mënta wax lépp rek loo bëgg a wax lii wàcc la ca des ku wax lii wax la ca des rek waa 2 milliards nag nan la ko nit di toqar mi ko nag noonu bëgg koo def xaalis bu baaxul nag bëgg koo toqar mi koo jëme fan 2 milliards on est dans quel pays te kat dañ koy naxaate di nax di ko wecce ko ba mu jeex tak buñ leen jàppatun rek musiba am heureusement ba mooy nanu leen ci Thiès kaay lañ leen jàppe ñett nit lañ ci jàpp ndax leen kay piéger leen mooy leen ni leen nip yóbbu maa la ko wax kat damaa jommi waaye ñun dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni nag yoona fi ne nag bu leen sonal bëgg noo rek foofu yi munte ne mooy nanu leen kay mooy nappuus leen def jàpp yóbbu maa la ko mbii mi waaw waaye ci yéen tamit nag daani doole dara da koo gën a féete kaw daani doole dara gën a koo féete kaw ay reeba tas rek laat Jóob laat bigg naa la bu baax a baax jox sa wàcc waay pulo café gaa ngi noonu naan rek soo da mbooj ana bàyyi yoro géey café gi neex na ba tak toqor mbooj neex ba taqaajoo Aboubacar Daaba maa ngi lay biggee di biggee Cheikh Omar Diop di biggee Mbaykan sama xarit la nuyu naa bu baax a baax El Hadj Sakho sama waay la Mamadou Diouf moom sama xarit la ndeysaan moom ma ngi ca Argentine kon daane naa la de Mamadou biggee naa la bu baax a baax Pullo borom Allemagne biggee naa la waaw numéro WhatsApp bi ngir mën a bokk di teewlu yëf yi 78 la 296 29 67 jibi ba maa ngi lay nii Papa Diop biggee naa la bàcc nuyu naa la Pablo biggee naa la Dame Kunta ab sa gëy maa ngi liy biggee Mor Seck Cheikh Wadd Karamba Kayta borom Kolda waaw kay Karamba leer na dama foogoon ne Karamba mu mbuur la mais segam yow moom Kolda nga maa ngi laal nuyu mu mbuur it bu dikkal nu nuyu ko nag ñun moom amuñu xàjj ak seen nu leen ñëpp de waaw jox leen seen di daje bu subaak jàmm ca Gosaas ca Kaolack Ndangaan Thiès kaay Saint-Louis Matam ba ci ki coor ca pirum ndëri bàyyiwunu kenn mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi jox nañ leen dig daje kon bu subaak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf